بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل منهم رسولا واصطفى من رسول محمدا وجعلهم أكرم الرسل على العالمين وجعله أمته أكرم الأمم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. نيغي سانت يالا di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di ziyaara xalifatul muslimin Cherif Ba Abdullahi Thiaw Laye, yal na yàlla dolli ay fanam ak wér gu yaramam. di ziyaara tamit waa ahlu beyti gépp ak mbooleem saxaaba seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyunu kenn, fàttewunu kenn. ñu ngi ñaanal ñépp jàmm ak salaam. tey nag nu dellu si waat ci seen jotaay di xutbay seydina imaamul mahdi al muntazar alayhi salaatu wasalaam. ngeen ci àndal seen mbokk, seen xarit, seen wëllëre di almuhaddam ustaas imaam Ababacar Laye Bass, di ci ànd ak moom ay bés bu nekk ci waxtu wi mu ni farañ fàcceel xut bi seydina limaamul mahdi yu ci làmmañu wolof. di ci ànd ak seen mbokk tamit ustaas Seynu Laay Juuf. bu ko defee nag nu am kontante lool ci lu ni mel, ndax limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam léppam jàngale la, léppam yar la, léppam tarbiya nit la. kon sunu demee ba am occasion ñu ni yombalal loolu, dañu koy santaat yàlla, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala it mu gën a dooleel rajo bi di Jàmmalaay FM 92.3. yàlla yokk ko ba mu yegg fa nga xam ni wees woon na sunuy njort. kon yàlla nu yàlla may dégg, may nu ak topp si waxi seydina limaamul mahdiyu mi nga xam ni moom lañu fëskeenee taatan ànd ci Ababacar Laye Bass mu jàngalu ndaxte waxu Baay Laay bàyyiwul dara, dajana léppi doomu aadama ci ki nga xam ni moom namm na jóg jëm ci boroomam. kon bu ko defee rekk dañuy jël kàddu gi jox ko sëriñ bi Ababacar Laye Bass, déglu ko ci mu indil nu ci ay leeral ci nu mu gën a yéwéne. kon Ababacar Laye, bismillah, kàddu gaa ngo. bismillahi rahmani rahim. auzu billahi min alsheytaani rajim. la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. allahuma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika seydina imaamillahi al-mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a bi sunnatihi ila yawmi ddin. يا أيها المستمعون الكرام، يا أيها السيد والسعادة، نحييكم بأزكى تحية الإسلام. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kon mbokk yi tedd yi, ñi ngi amaat mbégte di dellu siwaat ak yéen ci seen émission
waxtaane xutba seydina imaamilaa il mahdi alayhi salaatu wassalaam fii ci seen rajo jàmmalay fm 92.3 émission bi nag ñu leen koy amalal àllarba bu jot ci waxtu wi muy 20h30 te it di leen ko diffuser samedi bu jot ci 18h tabarakallahu ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaara di ziyaar al ustaaz Seenu Laay mi nga xam ni moom lañu fi nekkandool tey fa tabarakallahu mu ñuy gunge ci waxtaan wi ci ubbi bi ak ci tëj bi ak it ci jokkook auditeurs yi di santit sunu mbokk Maxtaar Laay moom it fa tabarakallahu moom mi nekk ci technique bi mbooleem ñi ñuy déglu ku ci nekk ñi ngi lay nuyu di la ziyaar ñi ci am bànneex ñi ngi leen di ndokkeel di leen sargal ci bànneex boobu ñu am ñi am naqar ñi ngi leen di massawu ci naqar yooyu fa tabarakallahu ñi am tawat ak tiis ñi ngi ñaan yàlla na sunu boroom teggil leen tawat yi ak tiis yi ñi nga xam ni ñi ngi ñuy dégloo ci seen lali hôpitaux ñi ngi ñaan yàlla na sunu boroom defal leen shifaa'u tabarakallahu ñi nga xam ni caabi daf leen féeti ginnaaw ñi ngi ñaan sunu boroom may leen xolu muñ te it yàlla na leen sunu boroom defal ak jàppandal ba fa tabarakallahu ñu bawoo foofa te it njuumte yeleen fa yóbbu it yàlla na leen yàlla doole xiir teg leen ci mbaax ba njuumte yooyu bañ leen dalati fa tabarakallahu ñuy ñaanal réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm mbooleem ku ñu wóolu ba dénk la ñu ngi ñaan yàlla na sunu boroom jàppale la ca loolu ñu la dénk ndax la ñu la dénk alalu réew mi yépp la tabarakallahu te gën taxul ñu dénk la ko gën a muus taxul ñu dénk la ko ëpp xam-xam taxul ñu dénk la ko waaye dogal bi mooy jóge ci sunu boroom fa tabarakallahu ñëw ci yow kon it képp ku jiite mbooloo ak mbooloom diine mbaa mbooloom àdduna ak mu mënti doon ñu ngi ñaan sunu boroom jàppale la ca loola ndax ay mission la te nag mission sunu boroom xel sa na ko laaj jam yàlla bi ci ndax doxale nga ko nanga ko war a doxalem déet tabarakallahu kon ñi ngi ñaan sunu boroom képp koo xam ni yaa ngi ci bopp mbooloo ak bopp mbooloo bu mu mënti doon moo xam da nga nekk ci boppu jàkka mbaa nga nekk ci boppu jamiya fa tabarakallahu responsabilité boobu yàlla na la ci yàlla jàppale ndax masuliya lu ñuy laaj jaam yàlla bi yowmal xiyaam la kon bokku jullit yi nga xam ni fa tabarakallahu ñi ngi bàyyi seen lépp bu waxtu wi jotee di ñu déglu ñi ngi leen ci sant bu baax di ñaan sunu boroom yàlla na nu defal fasaaxa ba lépp lu nu wax yàlla na jubal ko ci làmmiñ bi ñu koy génn yàlla it rafetal ko ci seeni nopp ñu ngi leen di indil tey juróomeelu xutbab seydina limaamul mahdi yu alayhi salaatu wassalaam ndax sang bu tedd moom jugul rek di wax ak jaam yàlla yi ci lu leen di yéwénal seenu dund di digle di tere fa tabarakallahu mu wax ne bu ngeen gisee ku ma gën a rafet ay digle gën ma bari ay tere baleen ma ngeen toppi kooka waaye day foog naa ni jafe na ci gis ku gën a rafet ay digle sang bu tedd bii di seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam kon fa tabarakallahu yal na nu yàlla xiir jàppale nu ba ay digleem ñu mën cee teg sunu tànk ay tereem it fa tabarakallahu ñu mën ko moytandiku sunu kemtalaay kattan kon ni mu koy faral di ubbee rek ci xutbaam yépp moom sang bu tedd ba seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam ci basmala bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wahdahu la sharika lah
والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله. أما بعد، mu ne kon fa min imaamillah il muxtaar tukkee na day ci ilimaanu yàlla ju ñu tànn ja wa sayyidil aalamiin tey sangu mindee fi ila kaafatil muslimiin jëm ci mbooleem jullit ñi góor ñi wal muslimaat ak mbooleem jullit ñu jigéen ñi allazina mooy ña nga xam ni day haajaru ñoo gàddaay lillaahi ñel yàlla wa rasulihi ak yonentaam ndax fa tabarakallahu sang ba mu wootee ne yàlla ak yónni ci nit ak jinne fu nekk nit ñi dañ fa bawoo ñëw wuy sip woteem Gànjol desul, Siin desul, Saalum desul, Kajoor desul, fa tabarakallahu ñun ñépp ñëw ngir wuy sip wooteb yàlla bi ndax ab jaam dara waru ko lu dul bu déggee woote bu jib jóge ci borom bi mu wuy ji woote booba mu ne nag allazina ña nga xam ne haajaroo ñoo gàddaay lillaahi ñeel yàlla wa rasul mu ne assalaamu jàmm day aleykum yàlla na nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak barkeem wa ala ahlikum ak ci seeni ñoñ wa iyaalikum ak ci seeni njaboot mu ne mujibuhu nag li waral wax ji ishaarukum mooy yëgal leen di wax ak yéen fi majlisikum ci seeni jotaay allazi ba nga xam ni yadduru day dafa lor saaxibakum seen mbokk wala yanfaukum te du leen jariñ shay an dara mu ne aani la ma ci jublu day majlisa tahziyati mooy jotaayu dëcc kon fa tabarakallahu sang baa ngi waxtaane ci xew-xewu jamono te waxoon na ni di ngeen dem ba jamono day ñami dëj dina leen doy dund fa tabarakallahu ndax deegu bari kon mu mel ne dëj jamono ji ñu ne am na coono yu bari yoo xamante ni nit ñaa ngi ko ciy am fa tabarakallahu di ci def loo xam ni dëppoowul ak bëgg-bëggu yàlla ba noppi nag wëlbatiku di leen togge coono moo tax sang bi addu ci wax ne ixla moo xam leen anna taaziyata ni ki dëj ay li ma ci jublu day alal waj'il ma'ruf al aan ci jamono ji ñu ko xame léegi laa tajuuzu day du lu dagan laa tajuuzu day du lu war wa hiya te moom day mamnuatun lu ñu tere la fi shar'i ci yoon mu ne fajtanibu na ngeen moytandiku an zalika al majlisi ci yile jotaay mu ne kon wa ba'da dafnil mayiti ginnaaw robbuk aji deeji wa ruju'i shuyaa'i ak wëlbatikuk way gunge yi wa ta'ziyatil iyaali ak jaaluk njaboot ga wal ixwaani ak mbokk yi mu ne fantashiroo na ngeen tasaaroo wansarifoo ngeen dem waftarixoo ngeen tàqalikoo ila diyaarikum jëm ci seeni kër kon fa tabarakallahu dajaloo gi nit ñi dajaloo ci këru way wàññeeku gi kon gis ngeen fii ni ko sang bu tedd ba seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam dàqe mu ne lan moo fa war ginnaaw ba ñu dencee ba ñaanal jaam yàlla bi ba noppi mu ne fa man jaa képp ku dikk wa azaamu jaale mu ne wan sarafa na dem duuna an yajlisa walis mu toog aktharu thawaaban kooku day moo ëpp yool mi man ca ka nga xam ni aza jaal na wa jalasa mu toog mu ne waaye it wa man aza képp ku jaale wa jalasa mu toog su man sarafa topp mu dem aktharu thawaaban nee na kooku day moo ëpp yool mi man ca ka nga xam ni aza jaal na wa jalasa mu toog wa shariba mu naan
mu ne waman jalasa képp ku toog wa shariba mu naan suma insarafa topp mu dem aktharu thawaaban moom day moo ëpp yool mi man jalasa ca ka toog wa shariba naan fa wa akala lekk fa mu ne waman jalasa képp ku toog wa shariba mu naan wa akala mu lekk suma insarafa topp mu dem aktharu thawaaban kooku day moo ëpp yool mi man ca ka nga xam ni yabqa des na hunaaka foofa lay yawman bés aw yawmayni wala ñaari bés aw thalathata ayaamin wala ñetti bés tabarakallahu ndax mu gis ne dee luy ñëw ci mbetteel la ku mësa ñëw ne ka sang ba diw day deewam gi bette na ndax moom sax day feebarul mbaa boog feebar ba day sax yàggul dafay daldi tontu lay maxtaar ne dee bu bettewul day deful lañu ko sant kon nga gis ne jaam yàlla bu nekk rek war nga ci waajal sa bopp ginnaaw dee lañu ko sant mooy mu bett jaam yàlla bi kon ku ci nekk rek war nga fexe ba mu bañ laa bett kon sang bu tedd bi avertir ñu ci wallahi moom moo tax mu xamal ñu ne dee lañu ko sant day mooy muy bett jaam yàlla yi rek almawtu la yati ila baxtatan maa ngi koy wax fële ne dee du ñëw lu dul ci mbetteel ginnaaw dafa ñëw ci mbetteel nag kon njaboot gi loolu dal ci seen kaw amaana fagaru ci mbooloo moomu yépp di ñëw te fa tabarakallahu nga war leen jox ñu lekk nga war leen jox ñu naan nga war leen jox ñu fanaan moo tax mu bëgg fa tabarakallahu ñu woya falal ñi nga xamante ni ñoom la tiis bi dal seen kaw ba fa tabarakallahu bañ leen toogaanu mu ne wa anna hadha taam ndax niki yooyu la ñam de yañu fay togg xat laa yatiibu amaana ni daganul kon gis nga moom bëgg na lépp lu doom jàmm yàlla bi jëfandikoo rek mu dagan mu ne amaana ñam yañu fay togg day teeyul li annahu ndax niki moom day xat yaxtalitu amaana ni jaxasoona fii ca moom alxalaalu lu dagan wa xayrul xalaali ak lu daganul li anna baad al ixwaan ndax niki lenn ci mbokk day yatlubuunahu dinañu ko sàkku bi xayri istitaatihim ci lu dul seenuk mën-mën xayaa an ngir kersa wa xawfa dammi ngir ragal ŋàññ bu ko defee nag fa yajlubuunahu ñu koy sàkku min awjuil xaraam ci ay anam yu araam wa shubuati ak yu lënt mu ne wa sababu dhalika sababuk loolu nag anna baaduhum li ki lenn ci ñoom ya subb dañuy ŋàññ baadan ñenn li adami ityaanihi ngir seen ñàkkuk ñëw bi taaziyatihi ci jaal leen aw li xadami xuduurihi wala seenuk ñàkkuk teew fil majlisi ca jotaay ya ca toogaay ya mu ne nag fa yaquluna ñuy wax lam yati dikkul fulaanun diw wa ma raaytu te it gisuma day fulaanan diw wa fulaanun diwit ataa dikk na walam yu'tina te joxuñu shay'an dara wa fulaanun te diwit kazaniki noonu wa kazaniki noonu mu ne wa dhalika loolu day laysa bi xasanin bokkul ci lu rafet wala fil islaami min shay te it bokkul fenn ci diine islaam wa huwa te moom day xiibatun jëw la wa zulmun ak tooñ mu ne i'lamu xam leen ayyuhal muminuuna yéen way gëm yi anna al xiibata niki jëw day xaraamun lu ñu araamal la wala taawanu bu leen dimbalante fil xiibati ci jëw wal kazibi ak fen wa namimati ak rambaaj wa taayubu yi ak aybalante kon fa tabarakallahu gis nañ ni lu yomb ci jamono ngi nii mooy wax lu ñaaw ci sa mbokku jullit mbaa ci sa mbokku jam yàlla waaye képp ku ko yàlla nattoo it ba nga koy def yow mi dégg wax ji nekk ca wetam bu ko dimbali ca loolu nga xamante ni moom lay def muy jëw googu nga xam ni mi ngi koy jëw jam yàlla yi nga xam ni fa tabarakallahu teewuñu foofule ndax boo gisee mu insister ci moom sang bu tedd bu Seydina Limaamul Mahdi yu jëw li ci yàlla wax dafa bokk ci kabaa'ir yi muy ci bakkaar yi gën a màgg gën a kawe ci bakkaar yi kon jaam yàlla bi war ko moytandiku boo mënul wax ci sa mbokkum jullit lu rafet daal sañ nga noppi
mu mel ne daan na junj naan jamonaa ngi ci jamono yi laay bu ñu ca yegsee rek doy na mu wax ndax bu nit ñëwee fa tabarakallahu di wax ci jaam yàlla loo xamante ni nag sa nudul noonu te ci sa gémmiñ bu ca yokk bu ca wàññi waaye nag kenn mënu la ca yóbbu man de ba muy wax la ma tontu day foog naa ni fa tabarakallahu kenn mënu ci yóbbu kenn mu jublu ci rek ne bu leen di dimbalante ci jëw bu leen di dimbalante ci fen bu leen di dimbalante ci ay balante waaye ku ñëw indil sa mbokk jullit benn nga ne ko benn boobu sax tuuti na daal di ko cee tegal fukk te amaana fukk yooyu nga ko ci tegal sax lu ci bari du dëgg ngir rek bëgg lu neex ka ngay waxal ba tax yow ngay def bàkkaar boo xam ne ëllëg bu la ci sunu boroom di duma moom moomu nga bëggoon lu ko neex du ci mën dara te fa tabarakallahu damay wax ni yàlla rek am kàttan yàlla rek mën nit ñi amuñu mënuñu kon yàlla mi am mën nag fa tabarakallahu fexe féeteek moom jubóog moom moo ëpp solo sang bu tedd ba ne fala tajtamiu bu leen dajaloo fi daaril mayiti ci këruk aji faatu ji baad rujui shuyaar yi ginnaaw wëlbatiku way gunge yi kon ña denc woon bu ñu dencee ba ñëw niñ koy faral di defee ba yëkkati turu yàlla wa ba ñaan sang ba day fa tabarakallahu nee na ngeen daldi tasaaroo tàqalikoo ngeen bañ di toog ci kër ga di fa dajaloo mu ne wa man araada an yatasaddaqa anil mayit képp koo xam ni bëgg na saraxal aji dee ji aji dem ji mu ne fal yuxdir na teewal qalbuhu qalam wa yatadarra'u mu toroxlu ilallahi ci yàlla subhaanahu tudduna mag sellam bi du'a lahu fi baytihi ci di ko ñaanal ci këram kon fa tabarakallahu mel ne loolu moo ëpp solo nga toogaanu fa bëgg ñu ne la diw day ñëw na ba mu ñëwee daanaka fi la yendu te la nga fa nekk yépp ci lu neexul yàlla la kon toogoon sa kër di ko ñaanal sa nga ba nee na moo gën fa tabarakallahu nga toog ca dëj ba di fa wax naka sa nudul noonu wala nga fay def naka sa nudul noonu te gis na ñi léegi sax daanaka dëccu ci bari xawaare la mu ne kon wa man araada an yatasaddaqa anil mayit fal yuxdir qalbahu képp ku bëgg defal sarax way dem ji day na teewal xolam wa yatadarra'u mu toroxlu ilallahi jëm ci yàlla subhaanahu tudduna ak sallam bi du'a lahu fi baytihi ci di ko ñaanal ci këram bil maghfirati ci njéggal war raxma ak yërmande tabarakallahu mu ne wa uusikum maa ngi leen di dénk bil ijtihaadi ci farlu fi taatillahi ci topp yàlla wa rasulihi ak yonentaam wala taxrisu te it bu leen xër ala dunya jëm ci àdduna wa ma fiha ak li nekk ci biiram li annaha ndax niki moom àdduna day baatilatu neen la mu ne kon fatrukuha na ngeen ko bax waraakum seen gannaaw wa kuunu na ngeen nekk minal muxlisiina ci way sellal yi lillaahi ñeel yàlla wa rasuli ak yonentaam wala takunu bu leen nekk day minal gaafiliina ci way sàggan yi fi taatillaahi ci topp yàlla wa rasulihi ak yonentaam wal amr ak digle bil maaruf ci lu baax kon fa tabarakallahu topp yàlla ci sellal bañ a bokk ci way sàggan yi te it di digle lu baax lii fa tabarakallahu mooy digleb sang bu tedd ba seydina imaamillah il mahdi ci jullit ñi mu ne ndax lii ma leen digal dafa am pay gu rëy ci yàlla li anna al aamiriina lillahi ndax ñey digle ngir yàlla wa taa'iina ak ña nga xam ne way topp lañ li amrillahi ci digalu yàlla huma ñoom ñaar day fi zillil arshi dinañu nekk ca keru arash yowmal qiyaamati bésub taxawaay ba mu ne wa aydan ba tey
ndax fa tabarakallahu ginnaaw yàlla daf ko yónni ngir mu jotal bëgg na ku déggit na nga ko jotaleel lii nga xam ni moom la ko yàlla yónni moo tax fa tabarakallahu ñi nga xam ni ñoo am taxawaay yi yépp am pexe yi ba taxawal lu mel ne rajo Jàmmalaahi FM ñu fi dégtal jaam yàlla yi ay njàngaleb Seydina Limaamu Laay al Mahdi kenn xamul seenuk pay ca yàlla nu mu toll ndax sang bi day imaamillaahi yitte woona ñuy waxtaane ay mbiram yitte woona it fa tabarakallahu ay jàngaleem ay dikleem ñu koy dégtal jaam yàlla yi ndax xam na ni bu ko jaam yàlla yi déggee amaana yàlla mën na def ci ñoom ak njub te it njub googu yàllay def ci ñoom moo leen di jural ak texe ëllëg moo tax mu ne wa aydan ba tey yaa qaari yow aji jàng ji balleex na nga jotal haada lii day li xadaaratil muslimiina ci teewaayu jullit ñi wal muslimaati ak jullit ñu jigéen ñi jamian mboole seen kon war na nu gën a góorgóorlu ci xutba yi gën ko tasaare sunu boroom baaxe na nu firi ko yépp ci ay kaset ak CD depuis 2000 def na boobook léegi fukki at ak ñaar tabarakallahu fexe nañu ba daanaka wër na àdduna yépp tukki nañu dem ci réew yu bari fekk ko fa tabarakallahu dugg nañu sax ci ay oto ay jaam yàlla di ko déglu te xamuñu boobu ne ci ñun la yàlla jaarale fa tabarakallahu pour liggéey boobu waaye nag mu mel ne lu baax du doy lépp lu ci waay mën na def rek fa tabarakallahu na ci góorgóorlu ndax diklek sang bi Seydina Imaamillah il Mahdi mooy saafara yi jàngoroog jamono mu ne waaye ba tey it wa ballighum na nga leen jotal min hi tukkee ci man salaaman jàmm kathiran gu bari kon képp ku ñuy déglu rek na nga xam ni sang bu tedd ba Imaamillaahi la ngi lay ñaanal yaa ngi dugg ci ñaan yi nga xamante ne nii mi ngi la koy ñaanal kon ñu ngi lay jotal ñaanuk sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam mu ne yahdikumullahu yal na leen yàlla jubal aafaakumullahu yal na leen yàlla jàmmal najaakumullahu yal na leen yàlla muccal amin amin allahuma salli ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kon fa tabarakallahu mbokk jullit yi foofu la juróomeelu xutbab seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam bi jeexe dégg nañu ni mu waxtaane ci xew-xewu jamono boobu muy dëj muy loo xam ni ci kër yépp lay dugg te bu fay dugg du bette du tàggoo dafay bette kon wax na ni nanu fexe ba ñun jaam yàlla yi bu nu teg coono ñii nga xamante ni déjà am nañu naqar ba noppi ndax bu ñu amee naqar ba noppi ngir muy ñàkk ñu wëlbatiku di leen tegaat beneen naqar te ku nekk gis nga léegi te ci la fa am fa tabarakallahu ci berndeel yi nga xam ne nit ñi moom lañ fay def bu ñu demee ci kanam dinañ gis ne moom sang bu tedd ba Seydina Limaamu lii sax waral na mu tere 3 fan ak juróom-ñetti fan ak ñeent fukki guddi muy ay mbir yoo xamante ni nekkul ci sunna nekkul ci diine ay aada la rek yoo xamante ni nit ñee ko jël rafetal ko kon fa tabarakallahu ñu gisit ne lu ab yonent tere nit ñi daanaka dinañu ko fexe ba indiwaat ko ci beneen amin ci beneen doxalin ci beneen façon ndax gis nañu léegi day bu nit faatoo bu fa nit ñi jóge dinañ ne waaw kañ lañu koy sikkaral muy lu baax ndax tudd yàlla moom fa tabarakallahu lu baax la moom lañu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam digal waaye foofu it dina am geneen coono goo xam ne dinañu ko teg way dem yi ndax waykat yi la nga xamante ni dinañ ko exiger ci ay sarax buñ ko laajul it fa tabarakallahu dinañ koy waxante ci suuf ku nekk gis nga loolu firikat yi fa tabarakallahu bu ñuy ñëw dinañu fa yaakaar koppar goo xamante ni dinañ ko yóbbaale te fan lañu ko yaakaare ci ñi nga xamante ni nii dégg nga maam fa tabarakallahu ñoom la tiis boobu tegu ci seen kaw kon ñu xam ni zikr kenn waru ko def di ci xaar payug doomu aadama lu dul payug yàlla waaraate it di waxtaan ci yàlla di fàttali nit ñi kenn waratu cee xaarit payug nit ñi waaye xaar ci payug yàlla wallaay aka moo neexoon jotaay yi dañuy ñëw tudd yàlla tudd gu sell ñaan fa ñaan gu sell ku nekk jóg dem
kenn war koo def ngir koppar kenn bañ koo def fa tabarakallahu ngir poñetu àdduna loolu bu boobaa fa tabarakallahu moom mooy doon lu sell kon jaam yàlla yi xutba Seydina Limaamu ngoog alayhi salaatu wassalaam ñu xool ci suñu bopp ñun kuréelu ahlullahi ndax njàngaleem sang bu tedd ba Seydina Imaamu ñi ngi koy jëfe am déet buñ ko jëfewul ñu góorgóorlu ci jëfe ko fa tabarakallahu te daw sunu bakkan daw seytaane lépp lu nu mën ndax sang bu tedd ba imaamillah il mahdi mi ngi koy wax ci xutba bii di ñëw mu ne na ngeen xam ne day seytaane ak bànneex alak nañu képp ku leen toppoon te gis nañu fu mu waaree moom Seydina Limaamu ne na nga dëddu àdduna na nga ko gannaawal bu leen xër jëm ci àdduna mu mel ne nag diine ji li ko xajamal mooy koppar ndax nit ñi fa tabarakallahu bëgg nañu am koppar ci anam bu ne situation bu ne fa tabarakallahu ba ci rob yeeg ba ca ñay gasa ku ci nekk rek fa tabarakallahu di nga gis ni nu ko bëgg a defee opportunité ngir enrichir ci jamono jooju nga xam ne nit ki dafay nekk ci position de faiblesse ndax jamono ji nit ki ñàkk jamono jooju fa tabarakallahu am na naqar ba noppi nag boo bëggee wëlbatiku di ko tegaat leneen dafay dalde metti kon ñay tudd yàlla ca bés ba nga xamante ni way dem bi dafa buy ji boroomam nañ koy def ngir yàlla bañ ko def ngir koppar ilimaan yey jiite nañu ko def ngir yàlla bañ ko def ngir koppar sëriñ sa fay teew di firi it fa tabarakallahu nañ ko def ngir yàlla nañ ko def ngir koppar bañ ko def ngir koppar dañoo waroon sax képp kuy ñëw nga ñëw ngir indi sa ndimbal ak lu mu mënti tollu jox ko ña nga xamante ne ni fa tabarakallahu ñoom la tiis boobu dal ci seeni kaw kon bokk jullit yi ñi ngi leen di baalu àq di leen xamal ni fa tabarakallahu waxu sang ba Seydina imaamillah il mahdi wax féetewu ko kaw ndax lépp lu mu wax ci boroomam la ko jële xanaa góorgóorlu rek jéem a dégg ay waxam te jéem koo topp xam ni wax ji du lu jóge ci sunu làmmiñ du jóge ci suñu xel ñun de dañuy jotalal rek fa tabarakallahu sang ba ni mu ko diglee kon yàlla mi baax te amuk mbaax ñu ngi koy ñaan yàlla na nu baaxal te saxal ñu ci mbaax yàlla na baaxal sunu àdduna baaxal sunu alaxira wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin kon jërëjëf Ababacar Laye Bass yal na yàlla fay la yal na yàlla barkeel yal na yàlla yokk fan wu gudd wi dolli xéewal yi te barkeel ka waxtaan wi am na solo lool macha allah xol yi tooyati nañu ngir dundaat nañu mel na ni tey Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam moo wax ndax waxam du ràpp du màgget du dee heure bu ñu ko waxee rek waxaat nañ ko ci làmmañu boppam moom Seydina Limaamu comme ni ko sang bi waxe kon bu ko defee rek noonu lañ koy dégge ñaan yàlla tamit sik mbaaxam sik jàppandalam ci ndimbalam mu maynu nu mën kaa jëfe suñu kémtalaay kàttan ndax li mu wax nag dafa am solo lool dafa am solo kon li mu ubbeel ci njëlbeen gi rek feeñ na ci waxtaan wi la Seydina Limaamu wax ni su ngeen gisee ku ma gën a rafet ay digle walla ku ma ëpp lu muy tere fatrakuni bàyyi leen ma ngeen dem toppi ko te ku jàngat xutba yi toppa waxtaan wi di nga xam ni Seydina Limaamu ëmb na àddina ëmb na àllaaxira si wax ji ni mu fasaay ak ni mu yenoo maanaa kon li mu wax tamit am ci jamono
Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam nekkoon tamit lu mu xamoon moo tax mu waxoon bàyyi fi wax jooju nag ba tey mu ngi dund ni mu ko waxee sànk rek loolu moo am kon bu kenn yaakaarati ni Baay Laay lépp looy dugg waxu si lépp looy duggalu na rek Limaamul Mahdi am na lu mu ca wax boo ko toppee ba ci biir di nga gis lépp kon dëj mu ngi nii képp ku xamoon lii nanga ci gën a farluwaat waaye ku ko xamul woon it nanga ko gën a xam tey gën ci dëgguwaat te jàpp sunna Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam téye ko ni nga xam ne noonu la ko Baay Laay alayhi salaam jàngale bañ ko def comme ni ko sang bi waxee créé ko ci beneen action muy dëj day am ñu ni diw day jàppat beneen bés ni dañuy ñaanal diw tey boo ne dañuy ñaanal diw kenn mënul wax ñaan dafa xaraam kenn mënul wax sikkar dafa xaraam mais yaa ngi koy def ci façon wu maanaam di dundal ñetti fan wala juróom-ñetti fan wala ñeent fukki guddi yaa ngi koy def ci façon boobu te tuddoo yooyu mais yaa ngi koy def ci façon boobu kon bu ko defee rek li Baay Laay wax alayhi salaatu wassalaam fi ngeen di robee néew bi ak wëlbatiku aji gunge yi ak jaal ak mbokk yi ak njaboot ga mu ni bu boobaa fantisoo na ngeen tasaaroo ngeen tàqalikoo waaye nag ngeen dem seeni kër su boobaa nag foofu noonu dangay xam ni farata ji jeex na ci yow la nga doon defal néew ba wàccoo nga ak moom parce que sang nga ko sàng nga ko jullee nga ko rob nga ko ñaanal nga ko jaal nga njaboot ga jaal mbokkee wa dëgg yàlla kon la ca des mooy nga daay dem ci kër ga kon bu ko defee nag loolu noonu moom la jullit moom la saxaaba war a gëm dëggu ci tënku ci tamit wa dëgg yàlla bu ko defee nag yooyu yépp muy sunna bi nga xam ni foofu la nu Baay Laay tënk nanu xam ne loolu mooy faratay dëj waaye nag leneen lu ci dolli rek dafay nekk coono ci mbokki aji dem ji bu boobaa nag day doon fitna day dema dem ba daf lay génne ci biir gaamu diine di la dugal ci ay xiiro ak ŋaayoo comme ni Baay Laay wax parce que yaa ngay xool di wax naan walam yaati dikkul fulaan diw comme que yaa ngi commencé wax loolu rek xam nga ni la cay tegu mooy la nga xam ni nekkul la gën mooy diw dey ñëw na waaye nag joxunu dara comme que diw moomu ñëw na te joxunu dara sa xel nag commencé ñaaw foofu bu ko defee nag du doon lu rafet kon yal na nu yàlla may dégg yal na nu yàlla may topp kon dañu leen di ubbil ligne bi rek mbokk yi intervenir ci wax ji nga xam ni sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam waxtaan na ko fi léegi muy wax ju am solo bu dëgg yàlla xol yëpp tooy na xol yëpp bég nañu xel yi dalaat na jàngat nanu kon xamaat nanu ni Seydina Limaamul Mahdi dey am na lu mënu fi bàyyi la loo xam ni wax na nu jàpp loolu kon xanaa bi mu naan fanzuru ilayya xool leen ci man ngeen roy ma ci sama jikko ak sama jëf na may jëfe leen noonu na may waxe leen noonu kon ndekk li ñu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam andil doy nanu nun pour nu mën cee tënku mën a ommat sunu bopp ci àddina ba àddina duñu fëx parce que nee na nag bu leen jël àddina tekk seen kanam waaye bàyyi leen ko seen gannaaw te ngeen oyofal ka nag kon bu ko defee nag Laay Moxtaar noo ngi ubbi mbokk yi ligne bi ci Jàmmalaay FM 92.3 numéro téléphone bi di 88 628 33 66 88 628 33 66 bu ko defee ci internet bi www.layen.sn kon ku ci bëgg a jokkoo rek loolu mooy bu mu jokkoo bi nu koy laay biir mbooleem juliti yàlla yépp bu ko defee loolu mooy kon sunu technicien nga mel ni tuuti rek ci kar bismillah
bismillah asalaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam rahmatullah. ñu ngi ziar sang bi Laye Mokhtar. laay ma dina laay la saan. dama kontaan ci waxtaan bi sëñ Babacar. wallahi dëgg la. mu ngi seen diggante ngeen wala dafa nekkul. Babacar waaw dafa génn mu ngi lay dégg. waaw ñun de dañu nekk mbokkam direct Côte d'Ivoire. waaw turif naka la fooy woote. moom xam na. yónnee naa ko message. dëgg la waaw. ak waa Kër Baye Laye nekk waa Côte d'Ivoire yëpp ñu ngi koy kontaan. te ñëpp ñi nga xam ne dañu gëm Baye Laye ngir moom. waaw. am na ci taalibe yoo xam ne yu bari na gëm nañu Baye Laye ngir moom. wallahi dëgg la de. te xam na li ma ko wax ñu ngi koy ziar. dëgg gu wér. jërëjëf borom laa nag. jërëjëf. jërëjëf Laye Mokhtar. Laye Mokhtar jërëjëf Laye Mokhtar. jërëjëf yàlla na la yàlla fay. jërëjëf mbokk moomu di woote yàlla na ko yàlla defal xéewal. salaamaaleykum. waaleykum salaam Laye Laye. Laye Mokhtar. Laye Medina Laye. turi. Laye. ah. Jatu Ndiaye Laye. Jatu Laye. waaw. waaw Jatu Laye fooy woote. ñu wootee Tëngéej. bismillah Jatu Laye. Laye Laye. Laye ma diine. ñu ziar. ñu ngi nangu ziara bu baax. ñu ñaanal Baye Ablaye. yàlla bàyyi ko fi. amiin yaa rabbi alamin. ànd ak wér. amiin. maa ngi ziar daayira Hamd bu Jokkul. wallahi jërëjëf Laye. Mokhtar. jërëjëf Laye Alassane. kontaan nañ ci émission bi moom. wallahi noo gën a bég. amiin. yàlla na leen yàlla fay. bu ko defee Jatu Laye kooku mu ngi doon woote fii ba Tëngéej Jatu Laye nu ngi koy ziar di ziar daayira Tëngéej ñoom ñëpp ñoom jotu ñoom Fatou Ndiku ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax ak ñoom njóogu yal na yàlla nangu leen bu ko defee kon nu ngi leen di fàttali rek nu ngi seen waxtaanu xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam tey nag nu nekkoon ci juróomeelu xutba bi nga xam ne Limaamul Mahdi defoon na ko ci dundam di wax ci mbiri dëj mu nekk nag loo xamante ni bu dëgg yàlla méngoon ak jamono bi nu toll nii pour jàngat ci doxalin ak nekkin ba népp nu nu mën a comporter rek bañ a génn sunna bañ a génn diine loolu moo waraloon Seydina Limaamul Mahdi def xutbaam bi nii dénk ko saxaaba yi. asalaamaaleykum allo. allo. waaw bismillah. asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. Laye Mokhtar. Laye ma diine. ñu ngi ziar di nangu ñaan di déglu xutba yi Oustaz Mbaye di fàttali. wallahi Laye waxtaan tur wi. man maa ngi tudd Ibrahima Gueye. Ibrahima Gueye. sama baay Issa Gueye. waaw Mbaye xamante nañ bu baax sama wëlëre la. dëgg la kay mu ngi lay dégg. waaw Oustaz. Laye Mokhtar. Laye Alassane ñu ngi lay ziara bu baax. yal na yàlla nangu ziar maa ngi lay delloo ziar. amiin yaa rabbi alamin yàlla nu yàlla boole yool bi. waaw tey moom thème xutba bi moom lu nekk actualité la fi mu toll nii. wallahi lazim. waaw te comme ni mu ko waxee léegi dañuy wut beneen façon bu ñuy contourner li Baye Laye di tere. wallahi wax naan dañ koy sikkaral. nu muy waxee donc dañuy ñëw sikkarkat yi ku nekk di xool ku la may. wallahi. ñuy waaraate di xool ku leen may. axabari léegi. te loolu yëpp pour contourner li Baye Laye di tere rek. pour dimbali loolu. donc xam nga ñun la war a jëkk commencé application yi. wallahi lazim. waaw waaye dafa mel ni ñun aussi ñun ñoo koy contourner léegi. dëgg la gu wér sax. waaw xanaa war a góorgóorluwaat rek. wallahi comme waaw ci li Baye Laye di tere. ñu bàyyi ko ci muy digle ñu jàpp. waaw luñ ci def loo xam ne waruñu koo def suñu ngaañ dong lay doon tey ëllëg. billahi suñu ngaañ rek lay doon. rek nag. Baye Laye diggalu nu dara loo xamante ni lu ñuy gaañ la. diggaluñu lu ñuy gaañ. waaw wallahi. waaw.
lépp lu nu def lu nuy gaañ rek noo ko def suñu bopp yal na nu yàlla defal jàmm nun ñëpp amiin maa ngi ñaanal Oustaz Mbaye wallaay dëgg la waaw xam naa ne xëy na ñu am occasion bu gisee incha allah waaw incha allah turi Ibrahima Gueye waaw Ibrahima Gueye doom baay Issa Gueye bu Thiès dëgg incha allah Laay Maxtaar jërëjëf Laay Maxtaar jërë ngeen jëf yal na yàlla defal leen jàmm amiin yaa rabbi alamin amiin yaa rabbi alamin jërëjëf sëriñ Ibrahima Gueye di woote nu ngi koy gërëm di ko sant si jokkoo boobu nga xam ne mu ngi koy jokkoo ak waa rajo Jàmmalaay FM kon bu ko defee rek nu ngi leen di fàttali tey seen waxtaanu xutbay Seydina Limaamu nekkoon ci juróomeelu xutba bi di wax waxtaanu dëj tollu nag ak jamono fi jamono tollu tey ni mbumbaay yi bare ak tey ni dégg bare wa dëgg yàlla dafay jot nu nàmmaat suñu bopp yeesalaat sunu ngëm tënkuwaat ci sunna tënkuwaat ci diine bu ko defee kon bu mu jokkoo bi rek lañ leen di fàttali 88 628 33 66 88 628 33 asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah Laay Maxtaar Sëriñ Malick. maa ngi lay ziare bu baax a baax. ñu ngi nangu ziara. di ziare it Mbaye Babacar. wallahi. di toll ci moom waxtaan bi rafet na lool. dëgg la. te itam nekk na thème boo xam ne actualité la. dëgg la laay. te itam thème bi wax dëgg yàlla ni nga ko waxee noonu la. ndax doomu aadama. wallahi. su ngeen nekkee ci dëj. da ngeen ñu xam ne ci dëj ngeen nekk. dëgg la. bëri na nag ñu nga xam ne ni dañuy tëb puukaru. te puukaru bi yëpp jaru ko. wallahi. nit da ngay rafetal ki nga xam ne. moo fi jógee. rafetal ko gannaawam rafetal ko kanamam. allahu akbar dëgg la ëllëg bu dee xelam dana dal bu baax ci bàmmeelam. lu am solo ngi noonu. waaw waaye daal sama sëriñ. yal na leen yàlla taxaw. amiin yaa rabbi. yal na leen yàlla dimbale. amiin yaa rabbi alamin. yoon wi ngeen jël. ci looni maam Limaamu. yal na leen ci maam Limaamu dimbale. amiin yaa rabbi alamin. fekkale leen ci. amiin yaa rabbi alamin. am ci ndam. amiin yaa rabbi alamin. la ilaha illallah muhammad rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. waaw neel ma mbay bu baax kontaan naa. jërëjëf Laay Maxtaar jërëjëf Laay Maxtaar. jërëjëf Sëriñ Malick noo ngi lay delluwaat ziar bi di la ñaanal jàmmi yàlla. di la ñaanal jàmm yal na la yàlla defal jàmm defal la tawfiix defal ko mboolem jullit ba tey rek nu ngi see ziara waale mbokk mi Ayda Diop ak Abdoulaye Ndaw Cambérène ak Kumbay ak Mam Dëbu ak Noohin Laay ak Buri Laay nu ngi leen di ziara fii ba Cambérène yal na nu yàlla defal jàmm defal tawfiix defal ko mboolem asalaamaaleykum kon mbokk ma mu dem na kon 88 628 33 66 88 628 33 66 mooy bu mu jokkoo bi bu ko def asalaamaaleykum. aleykum salaam. Laay Maxtaar. Laay Mamadou Laay. ba kay tur bi. Paate Laay. Paate Laay fooy woote. maa ngi Ouest Foire. Ouest Foire. bisimilah Paate. di rafetlu waxtaan wi rek. nga xam ne Seydina Limaamu moom lépp lu ñuy wax suñu njariñ la. wallahi alazim dëgg la de. wax na ni maa leen bëgg. amuñu luñ ko xëy quoi. wallahi wax na ni maa leen bëgg. xutba bi damay xam ne lii daal waxi yonent dëgg mooy lii. waxi yonent rek ka mën a mel nii. lépp lu ñuy wax suñu njariñ la. ba ci zikrullahi fi kulli makaan. wallahi. maa ngi ciy werante ak sama benn borom ma ne ko lu may tudd yàlla doo ko tudd yàlla. ndax man maa ngi dem ci daara yi saa su ne. mu xamal ma ne man su may sàng sax damay tudd yàlla ndax bàyyi laay dem fii kulli makaan. wallahi. ma xam ne man maa déggutoon waxi bàyyi laay maanaam lépp lu ñuy wax rek suñu njariñ la. njariñ la. yàlla na ko yàlla fayal. amiin yaa rabbi alamin. yàlla na leen yàlla fay tamit yéen ci seen rajo bi. te nu bokk ñun ñëpp. dëgg yàlla ñu ngi koy wéttali ko te ñu ngi ciy jàng. waaw yàlla na leen yàlla fay. yàlla bàyyi ñu Seydina El Hadj Abdoulahi. amiin yaa rabbi. yàgg fi gën fee yàgg lool suñu kanam. amiin yaa rabbi. yàlla sàmmal ñu njaboot Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaam. jërëjëf Laay Maxtaar. jërëjëf Paate Laay di woote fi ba Ouest Foire ñu ngi koy gërëm di ko sant si dugg boobu nga xam ni moom la dugg ba tey 88 628 33 66 88 asalaamaaleykum. Laay Maxtaar. Laay Mamadou. tur wi Laay ma diine. soxna Njéeme. Laay Maxtaar ñu ngi ziar. ñu ngi nangu ziar ba baax. di ñaan rek rajo bi dem ba nekk Jàmmalaay Sidi si barke Baay Laay. amiin yaa rabbi alamin. ñun laay moom wéetatuñu ndax rajo bi ndax ñun Baay Laay rek la ñuy nooyee. dëgg la kay dëgg la de Laay Maxtaar. di ziar ñëpp di ziar sang Muhaddam.
Ababacar Laay Baas di ziar Ndeye Xadi Laay Yoof dëgg la di ziar ñëpp ci barke Baay Laay amiin yaa rabbi alamin ak yàlla na Laay yàlla nangu Maxtaar jërëjëf Laay Maxtaar kooku di soxna Njéeme Laay mu ngi wootee ba Cambérène yàlla na ko yàlla dolli fay dolli ko taxaw dolli ko gërëm di fa jàllwaal di ziar waale soxna Gëm Laay di ziar tamit soxna Ndeye Xadi asalaamaaleykum waaw maaleykum salaam Laay Maxtaar mbokk mi alhamdulilah ñu ziar tur wi góor gi Guèye Sëngéej góor gi Ndooy Guèye góor gi Guèye waaw Sëngéej waaw bisimilah góor gi ñu ngi sant bu baax waaw yàlla na yàlla nangu waay neex na lool ñu ngi sant ñu Babacar wallaahi li ñuy wax vraiment leer na dëgg la jàngati si na di maam li ñuy wax léegi route la allo waaw bisimilah nu ngi lay dégg ma ne jàngat bi muy def waaw feuille de route la ñun ñi nga xam ne dañu nekk mission yàlla ñi nga xam ne dañu ci wàcc pour ñu dox ci mission dëgg la ki nga xam ne moo ñu ñun wallaahi rafet doxali moo ñu dox ni taxu leen fii waaw fii moo gën a rafet ñu ngi koy rafetlu lool di ko ziar yow ziar yéen ñëpp dëgg la ana sabam ñu leen xéewal amin yaa rabbi alamin ana sabam ñu leen xéewal amin yaa rabbi alamin kon góor gi amin góor gi nu ngi lay gërëm di la sant si dugg boobu nga dugg wax jooju nga wax am na solo ndax yàlla moo wax wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siratikal mustaqim kon xéewal ak yoonu jàmm ak muccale moom la yàlla woowe jaamam yi waaye moom la Seydina Limaamul Mahdi asalaamaaleykum mbokk mi waaleykum salaam Laay Maxtaar kooku Daba Laay ñàkkorop Laay Maxtaar waaw lu ngi lay ziar bismillah ñu ngi rafetlu émission bu baax di leen ñaanal bu baax a baax wallahi di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp amin ya rabbi alamin allahumma amin Daba Laay moomu nu ngi koy ziara bu baax a baax kon bu ko defee rek loolu la yàlla wax maa ngi leen di woo si kër ak jàmm gi kër ak dëgg gi waaye ñëw leen su ngeen ñëwee dinaa leen gindi teg leen si yoonu mucc woowu nag moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ñëw yeesalaat asalaamaaleykum waaw bismillah Laay Maxtaar kooku yaa sëy yaa yi daara ji Laay Maxtaar da ngeen nangu ziar bu baax a baax amiin yaa rabbi alamin nu bokk nu ñëpp wallahi noo gën a kontaan jërëjëf Laay Alassane nu ngi nangu ziar bu baax a baax incha allah jërëjëf yaa Aja Seynabu Samba Laay di yaay daara ji fi ba gorom nu ngi ko koy may di ko ziar bu baax a baax nekk ko jàmbaara si diine Seydina Limaamu yore foofu waañ wa sa tundu jendeer wa dëgg yàlla doon élément ba nga xamante ni aw jiñ la si kër Seydina Limaamul Mahdi ngir yaatalam waaye ngir pas-pasam waaye tamit ngir tabeem waaye tamit ngir takkoom nekk jigéen ju mën góor si kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam amul tànki ginnaaw amul ragalul tiitul kon nu ngi koy gërëm di ko sant asalaamaaleykum mbokk mi asalaamaaleykum waaw bismillah mbokk mi kooku man la Mamadou Laye Malika sëñ Mamadou Laye waaw Laay Maxtaar ñu ngi kontaan ci émission bi rek waaw nu ngi gën a kontaan di ñaan rajo bi yàlla na jëm sa kanam amin yaa rabbi alamin kooku dagg na sëñ Mamadou nu ngi koy ziar bu baax a baax di woote bi ba Malika am na solo lool kon bu ko defee rek 88 628 33 66 88 628 33 66 mooy seen bu ngi jokkoo gi di nekkat day seen juróomeelu xutba waxtaanu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam asalaamaaleykum waaleykum salaam Laay Maxtaar mbokk mi Mouhamadou Bachir fooy woote waaw Yof Laayeen dëgg la Mouhamad bismillah ñoo ngi ziar ñu ngi nangu ziar bu baax ñoo ngi rafetlu waxtaan bi te ñu xam ne jàngat yi nga xam ne mooy Seydina Limaamu Baay du dañ mukk wallahi hazim mais saa yoo xëyee rek nga gis loo xam ne Seydina Limaamu yar na la ko si xutba bi wallahi saa yoo xëyee si àddina ak actualité bu mën a dégg si àddina bi rek bu mën a doon rek am na saafara bu ci nekk allahu akbar dafa mel ni nga dem sa pharmacie ba rek nga ne sama bopp day metti ñu jox la garabam nga ne sama tànk day metti ñu jox la garabam nga ne sama di day metti dama am dàngam ñu jox la garab wallahi noonu la demee noonu la Seydina Limaamu ñëwee wallahi ndaxte waxu yonente du dañ mukk du dañ
te comme ñu ngi rafetlu comme li nga wax ni lu am solo la. ci nga xam ne moo am ci jamono ci dëj léegi. waxtaan bu bëri bi. yëpp toogeen weeg di lor ñi nga xam ne ñoom ñoo am métit. dafa metti dafa tiis te liñ naan da ngay ñëw di jàmb di wax di tararale bu doon yow yaa génn àdduna ngay xam. wallahi allahu akbar yow yaa génn tànk génn mënoo génn àdduna moo wax mën a xam. allahu akbar kon yàlla fay Seydina Limaamu. amin ya rabbi alamin. te moom mi nga xam ne dafa jeexee keram. ngir dafa jënd naaj ngir sunu ker. wallahi dëgg la. loolu rek la Seydina Limaamu dafa ndaxte yàlla moo ko yónni. wallahi alazim su bu wér. wax ne Seydina Limaamu yàlla moo ko yónni amul benn complexe. wallahi. sama baay maa ngi ziar sama baay Babacar Diagne. mu ngi dëkk si Yoff Laayeen. dëgg la. dafa ko wax mu ne. Seydina Limaamu naxuñu de. wallahi. ndaxte yàlla naxu ko yàlla dëgg la nga jox. wallahi alazim. kon boog ñun naxuñu kon lépp lu ñu wax rek. ak lépp loo xam ne jàngale Seydina Limaamu la rek. nañ ko toppa te xam ne jariñ la. wallahi. kon ñu ngi rafetlu waxtaan bi. dëgg la. te ñu gëstu gën a roy daal nga xam ne moom la Seydina Limaamu bàyyi. dëgg la dëgg la te maa ngi wax ne pharmacie la rek loo soxla rek boo demee di nga gis. wallahi. métit boo àdduna bi loo ci mën a xalaat di nga gis. wallahi wallahi. ñu ngi rafetlu maa ngi nuyu soppee rajo Jamono FM yëpp. dëgg la dëgg la Alassane. di ziar oustaz ñoom ñëpp. ñoom donga laay Seydina Mandione Ibrahima ñoom ñëpp daal. dëgg la dëgg la nga xam ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm. yàlla taxaw daal. amin ya rabbi alamin. jërëjëf mbokk moomu di Mamadou Bachir Laye di woote ba Yoff si yaatalam noonu tënk bi mu tënk am solo lool wane ni Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwul dara ak loo mën a xalaat ak loo mën a gis ak loo mën a jànkonteel rek Baay Laay alayhi salaatu wasalaam andi woon na ci saafara ba dàkkantal ko maanaam joxe ko misaal si pour doomu aadama yi gën a mën a am ak jàppandal si dégg-dégg bi mu ni comme pharmacie rek boo demee jàngoro joo yóbbu rek ak garab gi ñu la koy tereeteel noonu la Seydina Limaamu taxawee moo tax na ma ko waxee si dëj jotaay dëj tamit am na solo lool Baay Laay li mu jëkk a wax li mu jëkk wax mu ni maa ngi leen di moytulu ko dëj toogaay ya nga xamante ni jotaay ya nga xam ni da ngeen say lor seeni àndandoo te du leen jariñ dara mu nekk lu doy waar maa ngi leen di nemmeeku ngeen moytu jotaay yoo xam ni dafay lor seeni àndandoo te du leen jariñ dara kon yooyu jotaay képp ku ci yàlla jotale nga yegg ci war ngaa mën a xam naka nga ci war a mën a toogee moo tax mu ni ginnaaw ba ngeen taxawee néew ba rek ba rob ko ba wëlbatiku nag ba jaal mbokkee jaal njaboot ga Baay Laay nee na fant siro rek waaye na ngeen daal di tasaaroo ngeen taxalikoo ngeen daal di dem seeni kër ngeen toog foofu su ngeen demee nag ba àgg nag ba am xol bu rafet ak yéene si seen néew bii mu ni na ngeen laabal seen xol toroxluwaat jëm si yàlla ngeen ñaanal ka nag ñaan gu sell ñaan gu matale waaye ñaan gu tawfee ñaan gu sedd xol ga nga xam ni moom borom aji dem jooju dina ko mën a jot kon bu ko defee mu am solo loolu kon nu ngi gërëm imam Mouhamadou Bachir Laye moomu wootee fii ba Yoff kon bu ko defee rek 88 628 33 66 88 628 33 66 mooy bu mu jokkoo bi kon bu ko defee sanga bi laay nga mel ni tuuti sa si kar la
88 628 33 66 88 628 33 66 muy buumu jokko bi di ziara rek yaa mari laay Ndey Ayta Laay Biram Ndooy mama ak Seydina ak Ndey Xadi fi ba Yoof di ziara na fi laay ak lawbe ñu ngi leen di ziara bu baax a baax di ziara Ablaye Ndooy ak Yamati Laay Pap Ndooy ak Biram Ndooy ak Asan Ndooy ñu ngi leen di ziara bu mu jokko bi 88 628 33 66 88 628 33 66 di leen fàttali rek seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ki àndoon ak yéen si waxtaan wi di leen ko firil mooy Ababacar Laye Bass ki nekk si rajo di Serigne Seynou Laye bu ko defee rek tey ñu nekkoon nag si juróomeelu xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam muy xutba bi nga xam ne nag def na ko si dëj mu am solo lool muy tey boo xoolee fi jamono toll nii déggi bare ak tamit nii nit ñi di dajaloo ci biir jataay mu mel ni léegi rax na doxalin ba nga xam ni bokkuloon nag bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jàngale kon dafay yella nag nu gëmaat gëstuwaat comme ni ko mbokk mi wax ka léegi lan mooy sunna Seydina Limaamul Mahdi parce que bépp yonente bu nekk rek bu ñëwee moom lay doon mission mooy dafay redressé waat xeet wa tegaat leen ci beneen yoon waaye yoon bu gën a noppale yoon bu gën a nooy yoon bu gën a rafet yoon bu gën a sell yoon boobu nag lépp lu nga xam ne ajow na ci dundu doomu aadama rek Baay Laay wax na ca loola saxaabam yu teddee ñu bind ko ba fi loolu nag mooy xala di dem ba tey ji nii lépp loo duggalu na rek war ko dund rek Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam wax na ci kon dafay baax ci kii nga man taaliba la balaa dugg ci dara wala bu duggee ci dara bala caa jëf dara tamit mu xam lii naka la ci Seydina Limaamul Mahdi waxe comme moom moo wax ni xool leen ci man ngeen roy ma te Baay Laay moomu nag dëgg yàlla kenn gënu kaa baax kenn ëpp ko yërmande kon lépp loo xam ne rek digal nañ ko loolu sunu teraanga la waaye lépp lu mënu tere rek loolu sunu loraange la kon nag dëggal nag yonanta Limaamu li mu jëkk a wax mooy da nga koy gëm dëggal ko topp ak jëfe ay sunnaam moytu ay teraam loolu daal mooy li nga xam ni képp ku ci tënku dëggal nga ni yonante bi daal yàlla moo ko yónni kon nun sunu dëggal Baay Laay alayhi salaatu wasalaam ni mooy yonante bi nekkul ci làmmañ bu ñu koy wax nekkul ci rajo yuñ koy takkal nekkul ci mbuba muñ koy solal waaye dafay nekk ci digle bi mu digle nu nekk ci digle booba xàmmee ca nag li nu dugg nii lan la ca wax lan la ca digle nu def ko lan la ca tere nu bàyyi loolu mooy li nga xam ni mooy dëggal yonent ak Seydina Limaamul Mahdi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam démb waxoon na ko ni yonent ak Limaamul Mahdi dana weddi giñ koy weddi dina tartar ga nga xam ni xataa ñi ko gëm sax am na ci ñoo xamante ni dañuy sikki sàkk ngir bu diglee dara dañuy sikki sàkk la mu digle pour jëkk a jëfe tey boo demee ci waxtu jullee boo demee tey sangu néew ya yépp benn boo ci jël rek am na nu ko Baay Laay jàngale xoolal waxtu julli nga xamante ne alxuraan wax na damay faral di wax ni alxuraan andi na la nga xam ni aaya yoo xam ni tey bu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ñëwaatul woon aaya boobu kenn du ko mën a firi wala aaya yooyu kenn du leen mën a firi te alxuraan moo digle ni bala ngeen a julli na ngeen tudda yàlla bala ngeen a julli tudda leen yàlla ba seen xol nekk ci kóolute bu ko defee nag ngeen soog a taxawal julli te loolu doo ko gis fenn ful kër Seydina Limaamul Mahdi kon ngàcce ngalaama Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam Baay Laay moomu mooma démb Baay Laay moomu mooma tey képp ku ci nekk nag war nga xam lan mooy jàngaleem war nga xam lan mooy tegtalam war nga xam lan mooy doxalinam ndax limaamu la mu daan dund rek moom la ñuy wax tey jii nii la mu nekkoon ba raw ñëpp moom la ñu bàyyil tey moo tax mu ni fañ ma tànne foofu lañu leen tànne
kon Seydina Limaamul Mahdi nëbbul lu baax jox nu lu bon waaye la mu bëggal boppam moom la ñu jox te am na ci xutba bi mooy nit balaa sa ngëm a wér li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa mbokkum jullit kon bàyyi laa lépp lu ko suñu borom joxoon rek jox na ko waa këram kon moom wàccoo na ak nun waaye nun noo war a wàccoo ak moom comme que nag nee na moom mu ngi nuy nemmeeku ba keroog siraat ba keroog bu biir aljana bàyyi laa nee na mu ngi nuy nemmeeku kon war na noo mën a góorgóorluwaat pasteefuwaat ba nga xam ni moom kat fasante nag nun kullëre ga nga xamante ni bàyyiwunu àddina bàyyiwunu si bàmmeeli bàyyiwunu àllaaxira kon limaamu la mu bëgg daal te mu nekk suñu njariñ tey ak ëllëg yal na nu yàlla may ak jàppandal nu mën a nekk ci loolu bu ko defee rek 688 628 33 66 88 628 33 66 mooy seen bu mu jokkoo bi asalaamaaleykum laay waxtaar mbokkam kooku tur wi waaw nu ngi ziar bu baax a baax te di wax ne daal mooy li nga wax ci juróomeelu xutba bi rek waaw nit ñi seen wàllu bopp nag dañoo jàngatu dëgg la parce que yàlla dafa wax ci yaasin ne innama tunziru man ittaba'a zikra ya rahman bil xayb wa bashir bi maghfiratin wa ajrin karim lu wér kon léegi jamono ji mu toll nii daal dama yaakaar ni nit ñi xaalis leen jamono lépp dama ci àddina wallahi dafa feeñ kon dañoo jàngatu waaw bëri waa na nit ku ne dafa gëm tey bi mbokk moomu dàgg na nu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax 88 628 33 66 88 628 33 66 jërëjëf mbokk moomu nu ngi koy ziara du wax nekkoon ci buntu bu am solo lool mu mel ni nit ñi dañoo jàngatul wala dafa mel ni rek xaalis moo leen yitteel ah kay mu nekk lu bari ci jamono parce que tamit diine mënoo ci dem mënoo ci xuus mënoo ci sellal boo gisaay njàngale Seydina Limaamu boo yore digle Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam da ngay xam ne lii pour nga maîtriser ko faaw nga farlu ci lool faaw nga jàng moo tax mu ni yaa xaayir yow aji jàng ji balli na nga jotal haza li hadratil muslimin wal muslimaati si bépp jotaay julli ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi jamihan ñoom ñëpp wa balli na nga leen jotal min nii tukkee ci man salaaman kon bàyyi laay ndekete digleem yëpp ak tereem yëpp dafay wëlbatikuwaat nekk ñëw si nun lépp nekk jàmm ju bare waaye nag bu ne yaa xaayir yow aji jàng ji na nga jotal kon dafay tekki ni tamit ñun ñi ñuy jotal nanu nangoo dégg ki mooy nanu nangoo jàng
waaye nag topp nañu duniya te Baay Laay nee na maa ngi leen dénk ngeen farlu ci toppa yàlla ak yonentam waaye nag wala taxarisu bu leen xiran la duniya ci àddina wa maa fiha ak li nekk ci biiram te loolu moo ni gàllankoor li annaha naka àdduna moomu day baatilatu neen la mu ni fatrukuha na ngeen ko bàyyi waraakum seen ginnaaw tey seydina limaamul mahdi mu ni wa kuunoo nag na ngeen nekk minal muxlisina way sellal lillahi ñeel yàlla wa rasul ak yonentam farlu nag farlu rek ci yàlla mënoo ko def te joxoo maanaam sa diina jot waxatuma nag nga war a sellal bépp sellal nag gu mu mënti doon ci jullit bi di ko defal boroomam rek sellal googu xam moo koy jiitu kon boo xam nan ngay sellale muy nag wala takunu bu leen nekk minal aafilina way sàggan xoolal li Baay Laay di waxe bu leen nekk way sàggan fi taatillahi su toppa yàlla wa rasulihi ak yonentam ba tey mooy kon nanu jàng mu ni wal amiri bil maaruf képp kuy digle aw yiw li anal amirina lillahi ñi nga xamante ni ñi ngi digle yiwi yàlla yi wa taayina li amirillahi ak ñi nga xamante ni ñi ngi jëfe digle yàlla yi mu ni huma ñoom ñaar fi zilal harshi yawmal xiyaama Baay Laay alayhi salaam nee na bu yawmal xiyaamee ñoom ñaar ñooñu dañuy nekk si min baru ronu keres yu am yawmal arash bu yawmal xiyaamee maanaam bu gaay yi bu leen naaj bi di tiim ñoom day fekk ñu ngi si kër gu sedd guy muy ki nga xam ni mu ngi doon jëfe digle yi ak ki nga xam ne mu ngi doon digle lu baax moo tax Baay Laay ni sax leen si di digle lu baax di tere lu bon waaye tamit di ko jëf kon limaamu bu jëlee si boromam ñëw jotal nu ñamu jotal mu ni leen jotal leen kon ña ñuy jotal tamit di nun ñi war na noo nangoo jot gi mooy lan mooy li Seydina Limaamu indi teg nu jox nu jëm ko jël pratique ndaxte nag Baay Laay Rasulullaay moo ma démb moo ma tey te it yàlla rek la ñuy jaamu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam moom yàlla la ñu joxoñ wallahi alhazim moom moo nu gën a xamal kan mooy sunu borom subhanahu wa taala kon nun nin ko mën a siggile nin ko mën a fayee nin ko mën a dëggatale mooy nu nekk nag si sunnaam te tey boo xoolee sunna Seydina Limaamu bokk na li gën a feebal si nation Laayeen bi muy tey bari na ñu nga xam ne ñii xam nañu mais nangu ñoo pratiquer waxtu ya ñii tamit dañuy dégg waaye xamuñu kon daal tey nu ngi woon seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi nekk si juróomeelu émission bi di waxtaan si waxu dëj ak jotaaya ak lesay aaju la Baay Laay wax lépp la mbokkee di dajale si lu ñu mën ak lu ñu mënul tey koñ boo dugg ñaari ñett da nga fay gis bori nag yi diw amee na fa nag kii amee na fa borom nag bi lim bor yu bari te loolu moo taxoon Baay Laay wu indi wax ji te la koy waral nee na xayaa an kersa rek moo leen siy dugal waaw waxaw ful zammi wala ragal ŋàññ mu ni bu ko defee nag fa yëj li buunahu dañ koy sàkku min aw jaahil xaraam si anam ya nga xamante ni dafay xaraam wa suhubatihi wala sa day lënt mu ni nag liy sabab loolu len na ci ñenn ñi ñooy ŋàññe leen ñeneen si ñenn ñi bu ko defee dañ naan diw day moom ñëwul jaal si nu wala diw day ñëw na waaye nag indiwul dara bu ko defee nag Baay Laay ne dañuy wax rek naan diw ñëw na waaye indiwul kazalika Limaamu nee na loolu day du nekk lu rafet te bokkul fenn si lislaam bu ko defee kon te loolu képp ku ko def yaa ngi jëw képp ku ko def yaa ngi tooñ te boo demee sa xutba ba da nga dégg mu naan maa ngi leen dénk ngeen bàyyi jëw ngeen bàyyi rambaaj ngeen bàyyi fen bàyyi leen naaw fexe bàyyi leen rëylu bàyyi leen gistalu waaye nag bàyyi leen di buglunte moo tax mu wax ni yaa ayyuhal mu'minina yéen way gëm ñi annal xiibat naka jëw day xaraamul lu xaraam la wala taawunu bu leen dimbalante si jëw bu leen dimbalante gi nag mooy lan mooy nga toog ak sa beneen mbokk ngeen nekk si seen beneen mbokk si wax ja nga xam ni rafetul wax ja nga xam ne setul wax ja nga xam ne sellul wax ja nga xam ne yow bëggoo ku la ko wax kon la Seydina Limaamul Mahdi di wax naan jullit ak ngëmam balaa mën a wër li mu bëggal boppam lu toll noonu lay bëggal mbokkam jullitam kon yow dajje nga ponk boobu te kat boroom xam-xam dañuy wax ni képp ku dundal sunna yonante dundal nga yonante waaye képp ku rey sunna yonante mel ni que ne yow rey nga fa yonante te yàlla na nu yàlla musal si rey yonante yàlla na nu yàlla musal si rey yonante kon bu ko defee rek 88 628 33 66 88 628 33 66 mooy seen bu mu jokkoo kon sunu technicien mu ngi nuy xamal ni waxtu wi dab nanu bu ko defee rek nu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm Baye Jaw
nekk tamit dëgg yàlla jiital section 4e section bu Gorom nu ngi koy gërëm di ziara Asundooy ak Yuma Samba ak Njeñ Gueye Ousmane Gueye ak Adama Laay nu ngi ziar ba tey Mor Laay ak imam Mamadou di ziar oustaz Ama Ndiaye di Serigne Daara di ziar tamit Baye Jaxate di ziar Bintu Diouf Fatim Diouf Hadi Diouf ak Ndey Fay ak Baye Assane ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar waa daara ji Ahmed Laay ni ko Pikine Dawda Asalem Cheikh Sarr Fan Hop di ziar Alassane di ziar Guédiawaye di ziar Malick Ouest di ziar Mamadou Laay Kër Massar di ziar Ahmadou Malika di ziar Seydina Issa Malika di ziar tamit Baye Mbay di ziar tamit Njogu dëkk ba Géejawaay noo ngi ziar di ziar mboolem ka nga xam ni dugg na woote ak ñi doon déglu ñoom ñëpp ñi fi woote di Jatulaay di woote bi ba Tëngéej Ibrahima Gueye tamit di doom si Baye Issa di woote di ziar tamit Serigne Malick ak Paate Laay Ouest Foire soxna Njéema Laay nu ngi koy ziar di ziar góor gi Gueye Rufisque di ziar tamit Daba Laay ñàkkurab di ziar Seynabou Samba di yaay daara ji di ziar tamit Mamadou Laay Malika di ziar tamit wa dëgg yàlla Mouhamadou Bachir di woote Yoof dugg wax ju am solo yàlla na yàlla màggal kon bu ko defee nag lii moo nekkoon seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam nu nekkoon nag si juróomeelu xutba bi nga xam ne moo doon waxtaan si wàllu dëj si jotaayu dëj yi nga xam ne noonu war nañu ko moytandiku jàngat ka xam nan lañ koy nekke kon bu ko defee mbokk mi rek képp ku mu mënti doon si noonu rek na xoolaat boppam na yeesuluwaat tamit xool ka mu dendeel lan la Seydina Limaamul Mahdi wax parce que Baay Laay firi na àddina Baay Laay xamle na àddina Baay Laay jàngale na àddina kon li des mooy nu jël suñuy matuwaay nan la ko Baay Laay jàngalee nu jëm kaa gëstoo noonu xamee ko noonu di ko jëfe noonu ki àndoon ak yéen si yéen waxtaanu firi gi mooy tamit Ababacar Laay Baas mu leen ko doon firi si làmmañu olof ki nekkoon ni di leen ko jottali nag di newoon si ligne bi mooy leen seen mbokk oustaz Seynou Laay Diouf kon nu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaanal suñu technicien Serigne Matar yal na yàlla dolli xéewal gi dolli jàmm ji dolli salaam ji di ñaanal tamit Jàmmalaay FM 92.3 yal na ko yàlla ekkati si ko ak mbooleem ñi fi nekk di équipe kon loolu moo di woon seen émission nu ngi koy yemale fii ba beneen jëmmi jamono àllarba encore si waxtu wi kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen a ngi déglu Jàmmalaay FM ci 92.